jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak Timis TV ci YouTube bi ñu ànd rek di leen toppal li nga xam ne moo di liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyub Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké dénk ko xalif général de Baye Fall Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda ci seetal defar lépp li nga xam ne mooy dëkk bu sell bi di Touba. ñu nekk fii nag ci jàkkaay Serigne Mbaye Ndiaye fekk fi njabootu Serigne Modou Aminta Fall Serigne Fallou Fall moom Serigne Modou Aminta feggoo ak mboolem njaboot gi rek taalibe yeeg ñëpp ci waxtu woo xam ne nag waxtu dallu la woo xam ne dañu koy may taalibe yi ngir ñu mën a dallu mën a xewlu ba gën a am kàttan tubaarkàlla macha allah mën a wéyal li nga xam ne moo di liggéey bi. ñu fekk leen nag ñu toog tubaarkàlla macha allah ginnaaw bi nga xam ne tamit jaar nañu fu bari ci dëkk bi doore ko fi nga xam ne moo di tali bu bees ñëw ba fi nga xam ne mooy yoonu daaru yoonu kër Baay Laat muy yoonu njurul bi ba ci fi nga xam ne moo di kër corniche Serigne Modou Bousso Dieng fi nga xam ne moo di it yoonu Ndindi di corniche daanaka ni ñu leen ko waxee tamit njabootu maam si Ibrahima Fall ñëpp rek ak seex yi ñi ci aju ñëpp rek ñu ngi ci waar wi corniche bi ci fànn bu ne nag foo mën a jaar ña nga fa di liggéey la nga xam ne moo fa di ab liggéey lépp nag ci ak sellal lépp nag ci ak njàmbaar lépp nag ci pastef boo xam ni moom la ñu leen xamee muy ahlu Baye Fall njabootu maam si Ibrahima Fall Lam Fall Babul Muridina mi nga xam ni moom tubaarkàlla macha allah xam nañu ko ci ndigal waaye tubaarkàlla macha allah amut lenn loo xam ne nii lu rëy la ci ay bëtam maanaam lu Baye Fall dara loo xam ne rëy na ci seen i bët wala rëy na ci seen kanam lu mu rëy ci bëti keneen ku mu mën a doon yaakaar naa ne ndigal lu mu mën a doon bu wàccee ci ñoom dafay dañ koy def na mu waree. fii nag di fi nga xam ne moo di yoon wi jëm fi nga xam ne mooy kër Sëñ Ñaan Diop foofu tamit fekk nañu fi lu Baye Fall ñu ngi fi di liggéey li nga xam ne moo di mooy li nga xam ne mooy garab yooyu rek comme ni ñu leen ko waxee ndax nag daanaka foofu moom loolu rek moo fi des muy garab yi nga xam ne rek war nañu koo dagg war koo yëkkati jële ko ci béréb yi ndax nag lu xatal la ñuy bañ comme lu xatal la ñuy bañ garab yi fa mu nekkoon ñu dindi ko fa kon jeexitalu garab ba tamit jeexitalu garab ya tamit dañu koy daal di toppale rek dandale ko daal di koy yóbbu fi nga xam ne foofu la war a nekkee fii nag di corniche su Serigne Modou Bousso Dieng moom tamit noonu la fi demee liggéey bi gaa yaa nga ca ña ngay doxal muy avancé bu baax a baax cate lool tubaarkal macha allah daanaka rek mën nañu wax ne yàggatul dara ñu daanati ndigal nañ ko daan daanee te tubaarkal macha allah ñu xamee leen ko bu baax a baax muy loo xam ne ni nag liggéey bu yaatu la liggéey bu bari la liggéey. kon fii la ñu yem ak yéen ci bis bi nga xam ne moo di àllarba ji di benn fan ci weeru mars. ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal kon ci corniche bi di leen ñaanal jàmm di sàkku ngeen ñaanal jàmm wéy leen di ànd ak ñun ci suñu ay liggéey jërë ngeen jëf.